sama xarit sama lépp sama xarit dama moor ne yaay bàyyi ma bàyyi jàng ma ne ko doo fi bàyyi jàng moor jàngal mu ne yaay dee bàyyi ma jàng damay sonn rek bàyyi ma jàng bàyyi ma bàyyi jàng ay sama doom bi ay sama moor ay waay moom Macky Sall al gàddu na sama àq ay sama ñu rey sama doom nii demul dikkul buggul ma mer moor buggul ma mer su ma meree sax mu ñëw sama wet di ma mer waaw loolu de laa ci amett ma lor rek ndax moom dañ ko bëccëg bi yëpp bëgguñu mu génn fu mu jaar ma ne ko ñëwal fu mu jaar ma ne ko ñëwal mu nax ma xaw fee ca bopp koñ ba ma ne ko bàyyi mbaa doo dem mu ne ma demuma ma ne ko waa ñëwal sax nag ci biir kër gi mu wax ma ne ko ñëwal rek bi mu ñëwee ba mu leer ma ni dugg na ma daal di sànni sama boobu ci lal bi dem di sangu nekk moom duggut sax dafa continuer ma ne waaw sangu ba pare rek mel ni sama yaram dafa yëg dara ma tëdd ci lal bi mel ni luy tourné ak man dama pour man sax dama animé nekk booba xam naa jam nañ ko rek ma jékki-jékki rek xale yi ñu wax ma ko lii daal laa ci am waaw mu mel ni ki toog fii sax mu ngi koy wax ni da nga ko yëgoon doon ko alerté waaw ma ko yëgoon dar naa ko fu nekk fu mu tourné ma ne ko bàyyi kaay ndax moom ni ma ko amee rek fooguma ko bi ma koy am ci lu ma foogul la loolu laay wax ci yëpp ci lu ma foogul laa ko am ci lu ma foogul laa ko ñàkk. Mes chers compatriotes, ma décision longuement et mûrement réfléchie est de ne pas être candidat à la prochaine élection du 25 février 2024. Ah? Et cela, même si la Constitution m'en donne le droit, contrairement donc aux rumeurs qui m'attribuaient une nouvelle ambition présidentielle, je voudrais dire que j'ai une claire conscience et mémoire de ce que j'ai dit, écrit et répété ici et ailleurs. C'est-à-dire que le mandat de 2019 était mon second et dernier mandat. C'est cela que j'avais dit et c'est cela que je réaffirme ce soir. Assalamu alaikum maa ngi nuyu mbokk Sénégal yëpp min noon ko pular kala gatton hakke par ce que jol fi am ay waɗɗaki bon so yi mina haala han ko Sénégal no wayni mi metti e ko ittana ɗum wona hare wona Sonko wona ƴattoje neɗɗo tawi a woni ano ne'a leydi moƴƴuɗi a herta bom ƴattade neɗɗo e yeeso ko woni sappo e piw kala gonɗo ɗo no ɗaɓɓu carte vote temenere ɗin ɗo sonko ta hay kartal woto ɗum ala nafoore si a haɓa e goɗɗo han no a jogo matériel ji ɗi kaɓorema kono si a ardi e juuɗe oya e ardi e matériel ɗi ɗum o wawa yimɓeɓe ko lugara ɗo sonko hara nde piw wona ƴattoje wona sonko goto yo no jogo carte mum o si élection yoni hay si patron ma o ko million yoɓarama ano faala Sénégal yara yeeso mboppa golle ɗe jaaha ɓoora si a paari han continue golle ma ɗum woni sappo e Macky Sall e ko haal pular komin haal pular kono mo betti men komo haali ko forano ɗum ittude si a wi manda garoɗo a tawaka
yandi luwa ko weli yo kaale ko weli yo aduna ko weli yo dimo ko konngol abbo konngol mangol vraiment mbiya hatta ko mi haalno mi acci gombe ɓaawoɓe ko duñam waɗi ini naɓambo ha mo yaha mo raw ɗo e ɗum yandi no mo waffi Allah men tori no mo walli ko ɗum minen men ñaagui no mo walli ko ɗum woni sappo e ɗiɗi par ce que ko nantaɗo hare nde ga yo ƴattoje ga wi ko konngol par ce que hande si a woni jooma galle si a wi ko o loi mbaɗanmi dépense ko semmi haysi mi addi ɗo debbo tuubako dépense ko semmi joni si a addi debbo tuubako a fuɗɗi wadde dépense 10 000 ɓeya ko semmin gokkannoɗa hare si ari wona an addi harande donc ko ɗum min ñaagui yandi fi Allah aduna o piw haali kala ɗo mbo woni yandi no mbo hetto ko yimɓeɓe kalta ko no mbo wallina ko Allah okkara ko Allah ɓantata si Allah ɓanti tan yandi waffi Allah tottu gokka wassalam gaccon hakke kala ko kalmi e welani gaccon eyyi wassalam am na ñu ko dégg xëñ na mais am na ñu ko déggul c'est l'essentiel mooy ne li mu bëgg wax na ko donc jàll na loolu moo ci am solo maa ngi leen di présenter kii sunu nijaay la sunu vétéran la bokk na si magu Pastef fi aussi yàgg na si dëkk bi loolu macha allah mu ngi tudd El Hadj Moustapha Diop ñu jox ko kàddu gi jërëjëf may leen ko loxo. man nag damaa mënewul wax loolu moo tax joxoon nañ ma kàddu gi sax bi ma ñëwee waaye dama mënut a wax waaye tuuti rek laa bëgg a wax ci Ousmane Sonko ak njubam laa leen bëgg a am na loo xam ne dama koy seede ci moom ndax man dama am fa ma jaar ndax man dama am benn dama nu commerce ubbi sama boutique bàyyi ba sama jarbaat waaw bi ma ko bàyyi sama jarbaat perte lu ma 40 quelques millions man léegi nag ma jàpp waa ji bi ma ko yóbboo dig waa ji ñu def mu defal may këyit waa ji daw yàlla dogal na nag dama daan def weer wu nekk li ñuy wax renta dama ko daan yóbbu ci moom mu tàmpale ko moom Sonko yàlla dogal na bi mu di ko tamponné ba yàlla dogal na am problème daw ñëwaat fii yooyu bi am na fi 18 mois yoo xam ne yi présenté ñu yàlla dogal na nag bi ma demee Sénégal moo fekk benn lettre boo xam ne moom moo ma ko bind mais ma dem ci moom fekk naa moo doon julli ba pare. mbokk yi déglu leen waaye li muy wax lu am solo la s'il vous plaît. fekk naa mu doon julli ci biir yàlla dogal na ma xaar ko ba mu ñëw mu ubbi juróom nga ma dugal maa ngi moom ak yàlla rek ma ubbi ko ma génnee lettre bi wan ko mu ne ma ubbi ko jàng bu pare ma waa sëñ Diop foo newoon ma ne ko man Espagne laa nekk mu ne ma ne ko dama am problème moo tax ñëwuma mu ne ma waaw lu ñuy xamal ne yow da nga am problème am nga problème kay ñëwal chaque mois da nga daan ñëw fii di présenté ñëwuloo lu tax ma ne ko man dañoo lekk sama xaalis sama jarbaat moo bàyyi wu ci sama bitik moom lañ ku ki ko kóol dem na siin kay di nga xam ne moom la ma dig defal mi ngi nii moo xool ko daan ne ma fekk yàlla xam na ko maa ngi woon xaalis boo xam ne bii maa ngi ko war a jox maa ko war a neexale jox pour rek Sénégal la ma xew wante bi ma gisee comportement am toog nii képp ñi mu ko par sentiment yi yow mu ko tànn ko yow naa dem mais ma fekk mu sol benn complément de Lagos nii wax ma ne ma waaw dag may wax rek li am wax ma dëgg rek ma ne ko nag te bu ma fen ma ne ko duma la fen nii la mbir yi demee nettali ko affaire A ba Z mu ne ma loolu laa bëgg waaye léegi daal di ne yóot kayit bi tamponné ci benn tamponné joxal ma béykat yi ne ma demal danañ la waaj yàlla dogal na xaalis bi mooy yóbbuwaat ko sama kër yàlla dogal ma toogaat ba mu yàgg mu waat ma dikk mu xool kayit bi ne ma gis nañ ne li nga wax dëgg la mag nga xañ na dañoo lekk sa xaalis léegi dëgg la baal nañ la loolu danaa ko seede ci njub gi kon moom man mii maa ko mën a seede te
war naa xaaj moo ko mën a def kon nag bu ñuy wax am njubam man ndax sama daan dem jaaj day weeru ne ma gis ko wala at mu nekk dama way renouvel damay nekk ko gis kon nag man mën naa seede ne mën naa tekki kaamil ne buñ ma joxoon kaamil tey ma waat ne ni ko jub lan la ci nekk rek yàlla ko xam waaye mu jub gi moom mën naa ko seede loolu rek laa leen woon danaa ko ci seexal danaa ko wax ki ngeen àndal ko jub la ki ngeen àndal ki nu àndal moom ku jub loolu mën naa ko seede man te xam naa mbooloo mi ñi fi nekk ñi ci mën a seede loolu xam ne am na dégg nañ yubal waaye lii dama ci rek sama bët dund ko kon nag ku jub nit ku jub rek mata jox am réew ma ki ku jubul doo kenn loolu moom xam naa ko ci moom wasalaam. nuyu naa ñëpp ne leen Macky Sall dictateur Macky Sall dictateur Macky Sall assassin justice corrompue ok ne leen biye jambe diala casa polengo non tolla pareta digenso sanko minala biye jambe diala casa polengo non tolla pareta digenso sanko minala biye jambe diala casa polengo non tolla pareta digenso sanko minala vive le président Sonko Sonko rek la ñuy topp Sonko rek la ñuy topp sama gars yi gis ngeen Macky Sall lu muy def yëpp Sénégal lu doon 3e mandat kese moo ko wax bëgg 3e mandat kese dañuy naan non au 3e mandat non au 3e candidature bëgguñu ko na dem Sonko nag dafa nekk nit koo xam ne boo amee xol bu ñuul wala nga am leen loo mel li la yàlla maanaam li la yàlla bindee loo xam ne jaadul ci yoon mënoo ko bëgg borom xol bu ñuul mënul bëgg Sonko ndax nit koo xam ne la dafa jub te Sénégal loolu dafa raar foofu parce que ñun ñëpp xamante nañu suñu biir donc ñun nag ñëpp ñu nekk fii nii nekkuñu di xeexal Sonko suñu bopp la ñuy xeexal mais am na ñoo xam ne ñi jaawale naan Sonko moo tax ngeen di reyante Sonko moo tax non Sonko li muy war a am yàlla may na ko ba pare voilà loolu am ko wax sama gars yi merci beaucoup. Sunu société yëngatu na nañu am fayda nañu respecté sunu Sénégal sunu société yëngatu na nañu am fayda nañu respecté sunu Sonko. waaw sama gars ma ñëw tuuti rek lu leen di fàttali loo xam ne benn kilifa diine bu mag daf ko waxoon muy bañ ba suñu borom jël tabal àjjana muy kan Sidi Lamine Niass lam waxoon nag dañ see egsi dafa waxoon ne Sénégal yéex yaat révolution rek moo ko mën a defal teg si waxaat ne Sénégal gii Macky Sall mii ma gis du ay carte moo ko fiy jëlee loolu ko ne xam na ko tey parce que commencé na ko woon parce que dem moo samul mais moom dafa xamatul fu mu jëm xamatul lu muy wax parce que Macky Sall tapet li tax ma ne tapet la moom buy wax la nga xam ne kii ragal la bu ko neexee nag man Macky Sall laay wax bu ko neexee nag mën na taxaw invité waa APR si biir Sala di wax la ko neex waaye population Sénégal ñu ngi taxaw di ko xaar si waxee 3e mandat bi wax moom ñemewut yow boo mënatut da ngay bàyyi boo jiitee ay nit di wax ak ñoom ñi di tàccu nga dem ba yow ñëwatoo taxaw wax ak peuple bi doo fay defati maanaam jom moo nekk si moom ak góor parce que lu tax moo xam loolu Macky Sall moo taxaw fi wax ne may dégg fan yi ay wax yoo xam ne wax yu xiinu rek taw muy wax 3e mandat may xamal Sénégal ne 3e mandat moom jël ma seen fët waaye foofu du ma fa mos a gis loolu lay waxoon n'est-ce pas dañ na koor sa wax ja kon Macky Sall du ko ku ne xam na ne Macky Sall li muy préparé mooy 3e mandat waaye ñu ngi koy xaar 3e mandat bi muy préparé nii du ko mos a am Sénégal 2024 incha allahu rabi yéen ñëpp na ngeen préparé ñi bindu fii nañ bindu fii ñi yor këyit même buñ dee dox dem Sénégal sax nañ dox sànni Ousmane Sonko seen kat ñun si waat incha allahu rabi dana baax mbir nag boo tax a jóg dañ koy xam bu baax a baax bàyyi baal daf see am loo xamante ne bii mbiru góor yàlla la dañ koy xeexal suñu bopp mu jeex gis nga Sénégal dëkk yi li mu am yëpp Sénégal mën parce que lan la ñàkk Sénégal lépp am na ko lan mooy suñu problème mooy ay njiit yu baax
ba nu amee indépendant ba léegi ay njiitu yu baax moom mooy suñu problème ku fi ñëw yow nan ngay nekk am maire wala nga nekk benn ministre ñu dénk la yow boo nee maire bu la joxee 100 milliards dina dama dëbb sa dëkk li jël 50 def ko sa kon boobu dëkk kañ lay développé boo dee ministre la yow boo nekkee ministre say mbokk ñi lay jege say xarit ñëpp doon ay milliardaires pour lan loolu Sénégal dama la am loolu ñun ñoo ko fa war a jëlee ñun ko fa war a jëlee mooy comme nii rek la soo koy waxante kat sa kat rek maanaam Macky Sall moom man gëm naa ne ba baaw muy sotti du wàcc ak nguur gi si bakkanam loolu man gëm naa loolu. ñi fi teew ñi maa leen di siyaar di leen bégee man dama leen di poser question comme le président damay laaj ba xam ndax gars yi ndax pare nanu lu tax semaine bële passée dañ fi ñëw gis ni mu demee affaire bi xaw am espace loolu ñu pousse ko renvoyé ko ba semaine prochaine jàppoon naa ni gars yëpp mënoon nañu génn pour maanaam fii ñu teew fi wax fi suñu doléance à cause de lan ngir ko sell gi comprendre nga Ousmane Sonko waru ñëw gën a gore parce que Cheikhul Khadim waru ñëw gën a gore billaahi wallaahi taala lu tax Sonko dañ ko rajee ci bërëbu liggéeykaayam à cause de lan Sénégal ñu ne déet muy jóg di daanu ba dugg ensemble ñi violé ko fa agressé ko à cause de lan Sénégal beneen bi ci topp gis nañ ñi fi dossier bi terminé violé ñu mën a mënta affaire yi ñàkk fulla taal Sénégal jaxase Sénégal te waaw te ñun dañoo war a mën a comprendre suñu diggante ak Sonko ñun ñu war a xam ni Sonko mooy sunu laas ñun Sénégal Sonko mooy sunu laas teg jeexal dana war a gëm ni dañ fa war a teg jeexal loolu la war a xam def ko sunu bopp mais xam nga nekk fii di leemal di layam warul dàmboo yooyu moo mën a ñàkk Fall nañu dëggal suñu bopp dox li fi ne wax li fi ne comprendre nga dañoo war a dëggal suñu bopp wax li fi ne def li fi ne beneen bi ci topp Sénégal la fa xew ñi jiitu dañ leen di ñaanal yàlla suñu borom xare aljana teeru leen aljana firdawsi lu tax ci mission la mu wàcc tay ndaanaan lan de te ñun mun nañ rafet njort ni fan jëm ñibbi nañ mais ñu ngi seen këru dëgg comprendre nga mais ñun dañu war a mën a gindeeku xool suñu ginnaaw rek na ñu ngi fii de jotiwul Sénégal de mais ña fa ne comme li gan gi wax rek fii la rek jokkalante la rek joxal ma jox la muy suñu fukk suñuy 100 suñuy xam suñuy 500 mu dox dem góor jàpp ci góor jàpp ci góor ba mu dox dem egg fuñ ko biggale ba nu mën a fal suñu président Ousmane Sonko ndax mu dox góor la de góor la jàmbaar la champion la garmi la te fit bi gars yi wax yëpp xeex bi yëpp yëkkatiwul du benn arme du benn goon lépp ci background la koy defee ci xel mu sell président Macky Sall ne dafa naagu quoi lu tax dafa naagu entourage bi jege woon Ousmane Sonko yëpp la jël denc te xamul ni génération ñi ngi doog a fël ñu ñoo gën a daane sax gars yi denc comprendre nga ndaxte ñi mu denc ay borom bopp lan doon waxee moom mu jël leen faagaagal leen denc leen yaakaar ni combat bi jeex na mais li Sonko wax ñu ngi doog a àgg ci terminus bi ñun ñu ngi doog a egsi te dañoo war a gëm ñu ngi doog a egsi te nag ci lii lay jeexee de raag rek mu neex mu naqari ci raag lay jeexee barki Cheikhul Khadim ci raag lay jeexee te ñun ñoo ko war a mën a gëm combat bi gëm ni ci lii lay jeexee ndata Sall ku fiy toog naan ko Sall ngaari burgere yooyu lay xaar di ko déglu te yooyu mën naa ñàkk nan bàyyi leem ji te dox dem nan bàyyi leemal ji te dox dem président Ousmane Sonko nag desalatuñu dara de ñun Sénégal wallahi desalatuñu dara moom li mu wax bu fekkoon moom à part personnel la ngir moom seul wàccoon ak boppam ndaxte am na lu mu suturloo mu am na lu mu yore njabootam mais ñun ñoo war a mën a goree Sonko yii yëpp bu koy dund wala yëpp bu koy daj à cause de ñun la Sénégalais yi mais bu ñu gën a goree bu ñu tegg suñu tànk fi ñu teg suñu tànk foofu la amul pignon arrière yëpp rasé na ca kaw ca kanam rek en bas arrière rek avancé rek sama gars yi jaa ngeen jëf waay fii la rek jaa jëf waay jaamu ci yéen waaw loolu dëgg. Estamos aquí en España, porque aquí hay democracia. Mi país no hay democracia. Mi presidente está matando a la gente. Pues mira, estamos aquí porque hay un chaval que se llama Ousmane Sonko. El futuro, lo que queremos, el futuro de nuestro país y Senegal. Porque ese chaval, un buen luchador, un buen trabajador y la verdad que un buen chaval que no sé cómo voy a decir, pero bueno, el presidente que está allí, ayer otra vez ha empezado otro complot. ¿Por qué? Ha cogido todos los viejos para allí
a su casa. ¿Por qué? Quiere que hace otra vez otro mandato. Porque los viejos han dicho que sí, porque nosotros quieren a ti. No, no lo quieren en su bolsillo. Quieren su bolsillo. Ha empezado otro complot, pero estamos esperando. Cuando él mañana tiene que hablar, cuando dice mañana va a ser otro candidato, el país va a ser como, no sé cómo voy a decir, pero el país va a ser la guerra. ¿Por qué? No queremos otro tercer mandato. No lo queremos. El Macky Sall fuera, fuera, Macky Sall dictador, Macky Sall dictador, Macky Sall dictador, mi país muy mal, mi país muy mal. Pues mira, aquí estamos, aquí en España, mira, aquí hay democracia, porque en mi país no hay democracia. Todo el mundo tenemos que manifestarnos para nuestro país, tenemos que lucharnos para nuestro país. ¿Por qué? Mañana un día tenemos nuestros hijos, nuestros nietos, nuestros hermanos, están muriendo allí, están muriendo del mar. ¿Por qué? Porque en Senegal hay de todos. Hay oros, hay llamas, hay de todos. Pero ellos solamente para su bolsillo con mi hijo. Mira, su hijo ha comprado un coche ahí en Estados Unidos. El coche, ¿sabe cuánto vale? El otro día yo estaba mirando. El coche vale 300.000, no sé, 300.000 euros. 300.000 euros, ¿cuántas personas pueden vivir allí? Y siempre mi país, siempre pobreza, siempre pobreza. Está muy mal. Su hijo, mira cómo está. Está grande como así. No puede ni entrar dentro del coche. Está muy grande. Nosotros también. Nosotros también queremos luchar para nuestro país, para nuestros hijos, para nuestro futuro. Porque hemos venido aquí a España para nuestro futuro, para trabajar. Pero ellos no trabajan, solo para ellos. Pues tenemos que luchar esto. Apoyamos a este chaval, porque ese chaval, cuando sea presidente, va a apoyar a todos los jóvenes. Y nosotros lo que queremos, para que apoyen a los jóvenes, para que los jóvenes puedan trabajar y no pueden venir del mar, de Senegal hasta aquí. Ayer mismo, yo vi en la tele, hay mucha gente que está muerta allí, ¿cómo se llama? Del mar. 60 personas que son muertas allí. Esto es muy doloroso. Por eso a mí esto me duele. Porque año pasado, elección pasado, yo he votado por Macky Sall. Pero ve que esta injusticia, Macky Sall dictador. Todo el mundo Macky Sall dictador. Macky Sall dictador. Macky Sall dictador. Macky Sall corrompido. Justice corrompido. Justice corrompido. Tenía un ministro que ha robado 300 millones de CFA. Ha dicho eso, cuando Sonko ha declarado esto, han dicho que no, este es uno, no sé cómo se dice, deformación, no sé qué tontería es. Y luego le han dado la verdad a él. Ha venido esa chica también que se llama Adisa, han puesto otro complot. Pero, mira, el Dios es muy grande. La chica esta, ahora mismo, la otra chica que le apoya, esta chica ahora están peleando, porque hoy lo he visto en internet. Están peleando ahora. ¿Tú te crees que es normal esto? Mira, en Francia ha muerto una persona. Todo el país se ha levantado. A mi país ha morido. ¿Cuántas personas han morido ahí? 40 personas han morido. Un más de 40 que se han muerto. En Francia solo uno. Todo el país hay fuego. En mi país han morido 40 personas. El presidente no dice nada. Ahora él está pensando su tercer mandato. Ese no puede ser.